wala gars yi ñu ziarat bàyyi na si jàmm donc tey ñu amaat fii benn waxtaan ci diggante Mamadou ak Louisa Mamadou daa may cofeel ay sentiment jëmale ko ci kii di Louisa waaw mu ko doon wax voilà comme célibataire yi quoi incha allah Mamadou daan ne ko hola guapa tú eres de aquí hola guapa tú eres de aquí hola guapa tú eres de aquí tú eres de aquí ne ko salaamaaleykum ku rafet tú eres de aquí ndax waa fii nga ndax waa fii nga Louisa daal di koy tontu ne ko si nací aquí sí nací aquí y tú no pareces de Madrid sí nací de aquí y tú no pareces de Madrid mu ne ko waaw fii laa juddoo si nací aquí fii laa juddoo y tú yow nag no pareces de Madrid nuru woo waa Madrid no pareces de Madrid nuru woo waa Madrid Mamadou daal ne ko yo soy de Senegal pero creo que mi corazón está empezando a hacerse español voilà Mamadou ne ko yo soy de Senegal waa Senegal la pero creo que mi corazón está empezando a hacerse español mu ne ko waa Sénégal laa pero creo que mi corazón waaye gëm naa ne sama xol está empezando a hacerse español sama xol dafa nekk di commencé nekk espagnol Louisa daal di koy tontu ni ko y yo soy esa flor waa man xanaa maay fleur boobu ndax man maay fleur boobu Mamadou daal ni ko eres el jardín entero eres el jardín entero pero no te preocupes prometo regarlo con cuidado Mamadou ni ko eres el jardín entero maanaam yow yaay jardin bi lépp maanaam jardin fu ñu def ay fleur rek yu mel ne gazon ak yooyu mu ne ko yow yaay jardin bi lépp pero no te preocupes waaye bul jeexle prometo regarlo con cuidado maanaam maa ngi lay dikk ni dinaa ko roose ak maanaam tey voilà tey Louisa sonriendo Louisa daal di reetaan di ko tendrás que ganarte el puesto de jardinero maanaam dangaa war a gañe place jardinero mooy xam ne day roose benn jardin kuy roose jardin mu nañu jardinero voilà tendrás que ganarte el puesto del jardinero dangaa war a gañe ko place rosekat Mamadou da nekk por ti planto hasta el invierno por ti planto hasta el invierno maanaam pour yow damay jëmbat ba invierno benn temps la bu nekk fii mooy temps boo xam ne day taw lu bari rek voilà damay jëmbat ba booba ko voilà fii nag commencé na génn voilà après ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu dund loolu saa ne ko Mamadou has visto mis llaves siempre las dejo en la mesa loolu saa ne ko Mamadou has visto mis llaves ndax gis nga samay caabi siempre las dejo en la mesa bés bu nekk dama koy bàyyi ci kaw taabal bi maanaam ci taabal bi laa koy bàyyi bés bu nekk Mamadou ne ko si las vi waaw gis naa ko si las vi waaw gis naa ko pero luego me distraje mirando tu sonrisa y se me olvidó dónde Mamadou ne ko pero luego me distraje maanaam nga mel ne lu jaxasoo maanaam nga mel ne lu réer voilà mu ne ko tu sonrisa mirando tu sonrisa dama nekkee di xool sa reetaan bi y se me olvidó dónde maanaam ma fàtte fan la voilà Louisa ne ko eres imposible maanaam yow mënoo nekk maanaam Mamadou ne ko no imposible solo muy ocupado pensando en ti mu ne ko nekkul lu mënul nekk solo ocupado dama jàpp pensando en ti nekk di la xalaat Louisa ne ko mientras pensas en mí ¿quién recoge la ropa del sofá mientras piensas en mí ¿quién recoge la ropa del sofá bi nga nekkee di xalaat ci man kan mooy jël yére yi nekk ci sofa bi ci photo bi
Voilà. ¿Quién recoge la ropa del sofá? Kan mooy jël yére yi ci kaw sofá mooy photo lu mel noonu. Mamadou di ko yo la recojo, pero solo si me das un beso como recompensa. Man dinaa ko jël waaye si boo ma mayee benn biisu como recompensa, maanaam como neexal nga neexal ma benn biisu. Luisa ni ko, tú siempre pones condiciones para todo. Tú siempre pones condiciones para todo. Yow bés bu nekk dangay teg ay conditions ci lépp. Voilà. Mamadou ni ko, no, solo para las cosas importantes. No solo para las cosas importantes. Déedéet. Nekk si maanaam bu fekkee ay affaires yoo xam ne la yu am njëriñ. Voilà. Como robarte un beso. Comme ma daal di sàcc la benn biisu. Luisa acercándose. Luisa daal di jege si acercándose. Daal di jege si. Eres un caso perdido. Maanaam yow benn kaa nga bu réer. Kaa bu réer. Mamadou daal ne ko perdido réer pero feliz waaye kontaan porque me encontraste tú ndaxte yow yaa ma gis. Voilà, me encontraste tú ndaxte yow yaa ma gis. Final Mamadou Luisa mu ne ko, Mamadou, otra vez has puesto arroz para 5 personas. Solo somos 2. Mamadou, otra vez has puesto arroz para 5 personas. Beneen yoon defaat nga ceeb pour juróomi nit. Voilà, has puesto arroz para 5 personas. Maanaam togg nga ceeb ba xam ne pour juróomi nit la. Solo somos 2 waaye ñun ñaar kese lañu. Mamadou ñaar ni ko, en Senegal cocinar poco es de mala educación. En Senegal cocinar poco es de mala educación. Senegal fële nga togg fa lu tuuti maanaam nekkul yar bu baax. Siempre hay que tener de sobra. Siempre hay que tener de sobra. Bés bu nekk danga war a desal por si viene visita. Maanaam bu fekkee danga am gan. Por si viene visita. Voilà, bu fekkee danga am gan. Luisa ni ko, pero aquí si sobra tanto luego no sabemos qué hacer con él. Pero aquí waaye fii si sobra tanto boo desalee lu bari luego no sabemos qué hacer con él. Après duñ xam nan lañ koy def. Mamadou ni ko, fácil. Mañana arroz frito. Suba ceeb firit. Pasado arroz con leche. Pasado arroz con leche. Ginnaaw suba ceeb ak meew. Mamadou mu ko foofu. Muy bien. Y si sobra más bu desee lu bari te invito a mis amigos. mu daal di la invité sama xarit yi bu desee lu bari ma invité la sama xarit yi. Luisa ni ko, o sea que en tu cultura la nevera siempre está llena. Waa xanaa maanaam si seen culture seen aada frigo bi siempre está llena maanaam bés bu nekk day fees. Mamadou ni ko, claro. En el corazón también. Y en el corazón también. Lu leer waaye ci xol bi tamit. Mira que eres cursi. Mira que eres cursi. Luisa ni ko, xoolal ni nga romantique maanaam ko romantique quoi ko neex làmmiñ ak yooyu. Mamadou ni ko, no cursi romantico maanaam nekkul neex làmmiñ maanaam ko jonge peut-être waaw jonge. Si me dejas te lo demuestro ahora mismo. Soo ma bàyyee si me dejas soo ma bàyyee te lo demuestro ahora mismo dinaa la ko wan léegi. Luisa ni ko, solo si después recoges la cocina. Luisa ni ko, waaw bu fekkee après di nga maanaam defar cocina bi recoger affaire yi fa nekk yëpp. Mamadou ni ko, trato hecho maanaam d'accord nañu. Aunque si me das otro beso. Moom bu fekkee après danga may joxaat beneen biisu. Igual limpio hasta el suelo. Maanaam dina fomp ba ci suuf si. Wala beneen partie bi nañ ko jàppe ni ñoom takkante nañ. Voilà. Luisa ni ko, estás despierto ndax yeewu nga.
¿estás despierto? Ndax yeewu nga? Mamma ne ko si, te estaba escuchando respirar, dama nekkoon di la dégg ngay noyyi. Voilà. Luisa ne ko y eso lii nag lii nag moo xam lu mu ko def la wala dara. Mamadou daa ne ko porque me gusta saber que estás aquí conmigo, ndaxte dama bëgg a xam ndax nga de yaa ngi fii ci sama wet. Voilà, porque me gusta saber que estás aquí conmigo. Luisa ne ko hoy tuviste un día duro, no me dijiste mucho, pero se te notaba. Hoy tuviste un día duro, maanaam tey da nga am bés boo xam ne am bés fu metti woon la. No me dijiste mucho, waxuma lu bari, pero se te notaba, waaye gis naa ko. Mamadou daa ne ko un poco, pero cuando llego a casa y te veo se me quita todo el peso. Un poco, tuuti rek, pero cuando llego a casa y te veo, waaye bi ma yëg si ci kër gi, y te veo ma daal di lay gis, se me quita todo el peso. Maanaam li métit bi yëpp si la daal di rëcc. Voilà. Luisa ne ko yo también me siento así, man tamit noonu lay sentir. Yo también me siento así, man tamit loolu lay sentir. Aunque a veces discutimos por tonterías, aunque a veces discutamos por tonterías, même bu fekkee ne yenn saay dinañ xoloo ci ay yëfi dof. Mamadou ne ko las decisiones son como la lluvia, maanaam décision yi comme taw bi, limpian el aire, dañuy fomp air bi, y después viene el sol, après ñu daal di ak ci suuf si. Luisa acariciándole la cara, maanaam mu daal di koy jege ci kanam bi, teg ko kanamam bi, ne ko qué poeta eres, maanaam poeta moo xam ne kuy bind lay doon nag yu mel noonu, wala kuy wax waxu mbëggeel yu neex. Voilà. Mamadou ne ko no soy poeta, nekkuma maanaam bindkatu mbëggeel, solo un hombre enamorado de su española, siempre un hombre enamorado de su española, waaye benn góor boo xam ne dafa nopp española. Luisa ne ko pues este hombre se va a dormir que mañana madruga. Waaye góor googu nag na nelawi ji, ndaxte mañana suba dafay fajaru. Voilà. ay kon gars yi vidéo baa ngi noonu. tànk bu dee genre vidéo yi neex na leen man ngeen di aimer, di partager aussi di commenter wax li ngeen ci xalaat. Muchas gracias, hasta la próxima.